su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimer vidéo bi waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سلام الله عليكم ورحمته وبركاته mbokk yi ñëwaat nañu ak yéen seen jotaayu wér-gu-yaram ñu koy amal fii ci Touba Nahar TV ay xale yu ndaw taxawal ko wax dëgg yàlla di ci liggéey ngir jëriñ askan wi ñu sàkk woon nag comme ni ma koy defee ci émission bu ne rek ñu sàkk woon ma leen koy defal di leen ko yónnee waaye nag def googu dama koy def man it ngir jëriñ ci ñëpp rek waaye nag wax dëgg yàlla du lu ma seq ak ñoom loo xamee ni dañu koy jox waaye nag bañ ko tàmbalee ba léegi nit bu dee def dara ak lu ko ca mën a fekk loola na ko sant yàlla waaye na sant ñooñee nga xam ne ñoo am xolub def ko ndax kat am na ci ñoo xam ne ni dañuy woowee fii ba bitim réew di joxe ay addiya te loolu teguñu leen ko wax dëgg yàlla lii moom buñ koy def yàlla rek moo tax ñu koy def mais ñoom it nee nañ dañoo bëgg a barkeelu te yàlla tax moom it ñu di ko def kon yal na leen yàlla fay yiw yal na leen yàlla defal tuyaaba mais nag na ñëpp xam ni loolu dañ koy delloowaat waa Touba Nahar TV ngir ñu yokkee ko seen doole ndax ay xale lan te dañuy jàng rek yu toll ci ndimbal ndax man mii wax ak yéen dafa nekk lu suñu borom dogal rek ma gëstu ko xam ko te di ko partage ak yéen waaye nekkul lu may liggéey sama liggéey dëgg-dëgg mooy jàngale alquran waaye tamit damay defar ay application di ko programmer di ko dugal Play Store surtout application rajo yi ak TV yi kon loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax ci loolu lay fas yéenee dundal ci sama njaboot waaye luñ jot fii rek ñu ngi koy dimbalee waa Touba Nahar TV ngir ñu yokke ko seen liggéey ndax kat xale yuy jàng moom lu leen waaye dimbalee rek da nga ko gis ndax xam-xam mooy ëllëg te ëllëg ndaw ñi ñooy yaakaaru réew mi yàlla na yàlla defal leen tawfeex ñi koy diglu tamit yàlla na yàlla defal leen wér te xam ni jubluwuñ ci dara lu dut jariñ leen rek ginnaaw nag jariñ leen kon dañ leen di ñaanal lu ci waay dégg rek boo ko jëfee yàlla na la yàlla may wér tey nag dañuy ñëw ak yéen ci koo xam ni dafa amee biir buy jël air di yuuxu wala biir boo xamee ni da ngay toog ba yàgg muy gururur yi di yuuxu yu rëy wala ngay am ballottement wala biir bi di jékki-jékki di neew wi te doo xam lu koy neew wi yooyu yëpp daal ak lu jëm ci biir wala ngay toog ba yàgg muy jam di metti xamoo lu koy metti léegi nag ñu indi leen ci benn tegtal boo xamee ni bu yomb la te gaaw boo xamee ni boo ko defee 5 jours rek di nga tàqalikook loolu alhamdulilah kon mbokk yi képp koo xam ni amee nga yooyu ma tudd muy biir bu yuux di ngir rek wala biir bi air kese nekk ci wala biir bi jékki-jékki rek balote wala mu neewi bu la jaaxal xamoo lan la su boobaa daal wutal xorom polle saa boo xëyee jëlal takk bu fukki dërëm ngay jël dabb ko ba mokk nga jël kudd bi ñu añi ñaari kudd ci meew nga def ko ci kaas tàngal ndox ba mu tàng jër nga xelli ko ci yëngal nga xelli ko ba kaas bi digg nga yëngal jërul nga koy suukar nag nga naan ko noonu boo ko defee 5 jours di nga tàqalikook yooyu boo xamee ni nag mi ngi lay jig bu fekkee jig na la mi ngi am résultat da xamal ni dina daw sa biir waaye daw biir googu du dara day dindi li nekk ci biir rek kon bu mu la jaaxal kon daal mbokk bi ñu fàttali ko xorompol li ngay wut takk fukki dërëm bi nga wut ñaari kuddu yi ñuy añe ci meew nga def ko ci kaas nga tàngal ndox ba mu tàng nga xelli ba mu digg nga yëngal ko naan jarut suukar tabaarakallahu boo ci defee suukar du ko yàq waaye jaru ko ndax garab la kon fa tabaarakallahu def ko 5 jours di nga gis résultat yi saa yoo ko defee nag bu fekkee ni lii nar na laa jëriñ da ngay gis ni day daw sa biir
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimer vidéo bi waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.